dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 lu lamb di leen dégte ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm. Modou ngi noonu ndeysaan maaraw lamb xam nga. parce que dama gis bi nga dugg see. ak lamb ji ni mu yëngoo. et puis tey nga ñëw épaulé sa poulain mu mel ni lamb ji dan la namm. ak loolu naka la jàngate lamb ji. c'est très normal xaw nañu koy tuuti ci lamb dem ci combat suma jumul Petit Lo ak kii bi ba tax na dañu bokk ci lamb yii bu amee suñu bis yu mag yi faa ñu ñëw soutenir suñu poulain buy góor a soutenir it jàmbaar ñu bokk ci ñun. loolu ñu indi. mais Modou ñu gis tey góor a soog combat bi ma am moog général bu Malika 100% parcelle bi tey naka ngeen ko ëmbee naka ngeen ko indee. waaw comme d'habitude rek ni nga gisee xam nga ñëpp a ngi ñëw booloo ci ginnaawam parce que góor a li may wax rek lu waay jëm ci moom da ngay jëm fay parce que kenn mënu koo gën a sonn ci bisu jàmbur dafay sonn ci bisu jàmbur moo tax tey lii rek lañ ko mënal nekk ci entraînement yi ba tey bisam jot ñun ñëpp ñëw encadré ko nekk ci ginnaawam ñaanu ko yàlla may ko dam incha allah. Modou bis yu mel nii bu ngeen ko amee parcelle naka ngeen di waaj ak mobilisation bi ak tey lan ngay dénk famille lamb ci tëj saison bi pratiquement. waaw comme ni ko doon waajee rek tey ku gisoon entraînement yi ñëpp xam nga bokk nañ ndey ak baay nekk ci ginnaaw góor ak ñoom aadama yi nii xam nga jàppale leen ba bis bi tey nag dañu ñëw rek encadré ko ëmb ko li ma lay wax ñaal ko yàlla ndam te yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy du mu sonn ci nit ñi yàlla na ko yàlla wallu tey incha allah. benn question Siteu sanction bi ñu ko teg te après ce combat la woon ak moom sanction bi ñu teg Siteu noo ko jàngatee d'abord. waaw non xam nga am na li nga xam ne moom maîtriser nañ ko trop bu baax ndax siiburuñ ko mais dégg nañ ñuy wax ay sanction dañuy ñaan rek am na combat bi nga xam ne jege na bientôt yàlla na combat bi soobu rek ba mu am parce que yooyu ndamu lamb la daal xam nga mais tamit ñun mbëri nañuy respecté yi nga xam ni ay lu ñu tënk ci lamb la waaw règlement yi dañ koy respecté xam nga ba tax na rek yàlla na yàlla def jàmm incha allah merci. mais Modou état physique bu Gora Sock nan nga ko gisee par rapport ak. non Gora macha allah entraînement kenn du ko wax kenn gënu ko ñeme entraînement li may wax rek li mu war a def yëpp def na ko fii dañuy ñëw rek ñaanal ko yàlla may ko ndam incha allah lañ koy ñaan booy. li ñu des bareetul saison bi gis nañ waa jàmbaar macha allah exploit yi ñu def ci côté exploit yi en tant que leader en tant que seen frère lan nga ko gisee. waaw dinañ ñaan rek muy gën a jëm kanam parce que xam nga ay jeunes lañ ñëw ci lamb pour dolli ko dañuy ñaan rek seen objectif yëpp yàlla nañ ko atteindre incha allah ba yéene bi ñu am ci lamb rek yàlla mottali ko ba ñu atteindre ko. Modou par rapport ak Modou ak ay lieutenant parce que mën nañ ne Modou liggéey na ginnaaw macha allah ba am ay lieutenant yu. Modou ngi noonu xaraja ngi noonu mi ngi noonu moom xarañ mi ngi noonu xarañ yoo ngi noonu waaw xaraja ngi noonu xaraja ngi noonu waaw xaraja ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu waaw xaraja ngi noonu
maaraw lamb xam nga. parce que dama gis bi nga dugg see. ak lamb ji ni mu yëngoo. et puis tey nga ñëw épaulé sa poulain mu mel ni lamb ji dañ la namm. ak loolu naka la jàngate lamb ji. c'est très normal xaw nañu koy tuuti ci lamb dem ci combat suma jumul Petit Lo ak kii bi ba tax na dañu bokk ci lamb yii bu amee suñu bis yu mag yi faa ñu ñëw soutenir suñu poulain buy góor a soutenir jàmbaar ñu bokk ci ñun loolu ñu indi. mais Modou ñu gis tey góor a soog combat bi ma am moog général bu Malika 100% parcelle bi tey naka ngeen ko ëmbee naka ngeen ko indee. waaw comme d'habitude rek ni nga gisee xam nga ñëpp a ngi ñëw booloo ci ginnaawam parce que góor a li may wax rek lu waay jëm ci moom da ngay jëm fay parce que kenn mënu koo gën a sonn ci bisu jàmbur dafay sonn ci bisu jàmbur moo tax tey lii rek lañ ko mënal nekk ci entraînement yi ba tey bisam jot ñun ñëpp ñëw encadré ko nekk ci ginnaawam ñaanal ko yàlla may ko dam incha allah. Modou bis yu mel nii bu ngeen ko amee parcelle naka ngeen di waajee ak mobilisation bi ak tey lan ngay dénk famille lamb ci tëj saison bi pratiquement. waaw comme ni ko doon waajee rek tey ku gisoon entraînement yi ñëpp xam nga bokk nañ ndey ak baay nekk ci ginnaaw góor ak ñoom aadama yi nii xam nga jàppale leen ba bis bi tey nag dañu ñëw rek encadré ko ëmb ko li ma lay wax ñaal ko yàlla ndam te yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy lu mu sonn ci nit ñi yàlla na ko yàlla wallu tey incha allah. benn question Siteu sanction bi ñu ko teg te après ce combat la woon ak moom sanction bi ñu teg Siteu noo ko jàngatee d'abord. waaw non xam nga am na li nga xam ne moom maîtriser nañ ko trop bu baax ndax siiburuñ ko mais dégg nañ ñuy wax ay sanction dañuy ñaan rek am na combat bi nga xam ni jege na bientôt yàlla na combat bi sauvé rek ba mu am parce que yooyu ndamu làmb la daal xam nga mais tamit ñun mbëri nañuy respecté yi nga xam ni ay lu ñu tënk ci làmb la waaw règlement yi dañ koy respecté xam nga ba tax na rek yàlla na yàlla def jàmm incha allah merci. mais Modou état physique bu Gora Sock nan nga ko gisee par rapport non non Gora macha allah entraînement kenn du ko wax kenn gënu ko ñeme entraînement li may wax rek li mu war a def yëpp def na ko fii dañuy ñëw rek ñaanal ko yàlla may ko ndam incha allah lañ koy ñaan booy. li ñu des bareetul saison bi gis nañ waa jàmbaar macha allah exploit yi ñu def ci côté exploit yi en tant que leader en tant que seen frère nan nga ko gisee. waaw dinañ ñaan rek bu gën a jëm kanam parce que xam nga ay jeunes lañ ñëw ci lamb pour dolli ko dañuy ñaan rek seen objectif yëpp yàlla nañ ko atteindre incha allah ba yéene bi ñu am ci lamb rek yàlla mottali ko ba ñu atteindre ko. Modou par rapport ak Modou ak ay lieutenant parce que mën nañ ne Modou liggéey na ginnaaw macha allah ba am ay lieutenant. Dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm